أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اختفى بآثارهم واقتضى بعدي إلى يوم الدين. mbokk internet yi, mbokk réew mi mbokk bitim réew, macha allah fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla defal jàmm. di ñaan way daw li nga xam ne jiitu nañ, yal na leen yàlla yërëm taxare leen àddina. di ñaanal itam mbooleem ñi nekk ci lali hôpital yi, yal na leen yàlla saafara. di ñaan ñi nga xamante ne ñoo ngi ci réew mi di xëy ko gont, yàlla may leen wërsëg bu yaatu macha allah. di ñaanal yàlla kilifa diine kilifa aada yi, yal na leen yàlla sàmm aar ñu ñun ñëpp bi jaay Seydil Mustafa. mbokk mi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen macha allah, comme ni ngeen ko gisee, xaw nañ fee géej lool, waaye nag nekkoon rek ci ay yitte yi doomu aadama moo tax daanaka léeg-léeg ñu fi xaw a gëj, waaye nag ñu ngi leen ñi koy jéggalu. di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp jéggal. waaw mbokk mi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen te dëkk ci di waxtaan ak yéen muy njëriñal kaaraange, ndax itam jamono toll na foo xam ne nit li muy yàqu li bëri na. loo dugg rek léeg-léeg ba am ca yaakaar rek mu yàqu, te nekkul lu dul ci pexem doomu aadama, ndax itam doomu aadama yàlla ko bind, waaye nag dafa def ci moom loo xamante ne léeg-léeg boo góorgóorlu dëgg rek amaana mu yàqal la. muy léeg-léeg am na ci nit ñoo xam ne dañoo añaan, lépp luñ gisee nit rek yàqal ko, lépp lu nit dëgmal ba dugg ci rek ba nar koo sottal rek ndeysaan moom daal tànk yàquñ ko duñ am jàmm. luñ gis nag nit am ko danañ ko jéem a yàq. moo xam da ngay wujjeeg moom ci kër waaye du la yéene dara, loo am mu yàq ko. moo xam da ngaa nekk ak nit ci place di liggéey waaye yéene wu la dara, loo am mu ñaan yàlla mu yàqu. loolu nag mooy añaan. añaan mooy loo xam ne da ngay gis nit am, yow boo ko mënta am sax yàlla na ngi naan yàlla na yàqu, ñun ñëpp ñu bokk ca yam. yaa auzu billah, yàlla ñu si yàlla musal. moo taxoon ñu indi leen kaaraange bu am doole, bu am solo sax, boo xamante ne képp koo xamante ne bëgg ngaa mucc ci mbooleem ku la bëgg a yàqal. moo xam koo bokk ak nekk ci bërëbu liggéeykaay, moo xam nekk ak nit mu bëgg laa lor, moo xam nga dugg ci oto yaakaar fa lor, moo xam ngay dem ca bërëb yaakaar fa lor, moo xam foo mën a nekk ci kaw suuf doomu aadama bëgg laa fexeel rek, wallahi tallahi boo amee lii takku ko yàlla dana la musal mbooleem ci yàqu-yàqu doomu aadama. gis ngeen ko nii mu nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne dañ ko liggéey ba noppi nii rek nii lañ koy joxe doomu aadama yi. képp ku ci bëgg itam waxtu bu jot ak ñun bu soobee yàlla incha allahu rabbi danañ ko ci defal ay xewal. di wax rek ne nii la ñuy def ak ñun ñëpp. waxtu gi fay lam buñ sañoon danañ gis ñëpp, waaye nag comme jote mënewu ko, ñu ne nañ leen ko di wan fii rek. bu ko defee képp koo xamante ne rek yàlla def nañu jokkoo ci suñu numéro di 77 913 36 68 77 913 36 68 lépp luy soxlay doomu aadama te mu nekk fi incha allah danañ ci dem dimbalante ak moom. di wax rek ne mbokk yi, bëri na nag loo xam ne jamono ji xew na muy yàqalante. moo tax doomu aadama fu mu toll rek war na di kaaraange, def kaaraange ci boppam. képp ku ko bëgg a jóge rek kooka moom yaa ngay sonn waaye du mën ci moom dara. lii nag mbokk mi indi woon nañ ci fan wala benn ndombo, muy ndombo fayu, ñëpp a ngi koy sonn naan ndombo gi, waaye nag bu dee am doole kaaraange rek lii moo ci raw. képp koo xamante ne jóg na ngir bëgg laa lor, wallahi tallahi dafay sonn waaye du mën ci yow dara. te lu la nit def mu delluwaat ci moom. gis ngeen ko nii muy ndomb muy téere bu am solo boo xam ne ñu ngi koy digal ñëpp, képp ku ca mën a am rek bu soobee yàlla incha allah bu jox ko ñun danañ la ci dimbalaat ak yow. mbokk mi loolu lañ leen doon indi tey, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ñëpp jàmm. yàlla musal ñu si mboole musiba ak balaa, musal ñu si feebar bi xew ci jamono. di wax rek ne danañ leen indi leen vidéo yu am gën a am doole, yu am solo itam ci wàllu kaaraange ak ci wàllam bayra itam, ndax itam nit fu mu nekk itam bëgg na fa bayra, bëgg na fa kaaraange. di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla dafa jàmm. wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërë ngeen jëf.